yaa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex yu gonjox ma wax la li xew ci réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi nan man li xew ci réew mi ay waay réew mi ndekete barsaq gi ba nëgëni mu ngi fi laa la wax ma ni barsaq gi nga xamante ni moo sonal réew mi askanu sunu gaal sonal sunuy gone laa wax ba nëgëni gone yi wàccagunu ko ay ñun fu nu jëm ak lii ci jamono ji nga xamante ni ñu ngi naan ay politique ak ay woteek ay législative kii day doon député kii di doon député am na ci ñoo xamante ni ñoom émigré doon dégg turu Moodu leen gënal lu ñu mën a am yëglekaay gi naan man waaye nag gaañi dañoo xarañ jàppees nañu lee lévé yëglekaay naan man taxawal may ma ñëw kaay ma xamal la loo ci xamul ci jëmi boppam laa la wax 119 candidats ci jëmi boppam lañu jàppe ca jiveer maa la ko wax leneen la ma lay xamal te yëgal la ko mooy réewum askanu sunu gaal état bi ci jëmi boppam càmbaraat na bu baax a baax dossier bi nga xam ni moo doon wax ci wàllum gerte gi dee ci réewum askanu sunu gaal wax na ba wax sunu digganteeg chinois yi ci li nga xamante ni moo di gerte gi lee ma nga naan nag ñi nga xamante ni dañuy soxla gerte gi waa ngir nal ko ci dëkk bi lee mu doon diwlin mbaa leneen dañuy jënd ba noppi nag ñu soog a jaay chinois yi maanaam entreprise yi ci jëm boppam bu nu ko soxlaa da ciy jënd ba noppi soog a jaay chinois yi baykat sa yow tànk léegi sax balaa yàgg dara dinañ joxe njëg gi nga xamante ni moom la ñuy jaayee gerte gi ci réew mi askanu sunu gaal nay leer moo ndax am na ci réew mi nay leer baykat yëpp bëgg ba kontaan di sax dëggindaat saa yi mooy baykat yi nga xamante ni waa li nga xam ni moo di fleuve Sénégal bi yàqaloon na leen yëglekaay gi nan man ndox ma doon balaka walwalee ka yàq ay tool ak i kër di nangu di merloo ay jarbaat ak i doom ci kër ndoxum fleuve Sénégal ma yëglekaay gi nan man dakk na taxaw na baras ba ndox ma fa mu doon walee lépp a dakk fi mu toll nii tembe nee la tekk laa wax ma ne defar nañu la nga xamante ni moo doon walwalee fa ndox ma doon jaar fi mu toll nii tembe defar nañ ko ba mu ni kocc ndox ma walatut xanaa kontaan ngeen bég kontaan sàpp dëggi ndaat saay léegi ko yëglekaay naan man plus de 2,924 hectares de col inondé seetal ma lii moo xam Dagana Lac de Guiers Matam Podor Bakel ñoom dañoo yëg de maa la ko wax de yëg nañu ko saf na sàpp ci ñoom yàq ga nga xamante ni moom la yàq tool yi jàmbur yi lii duñu ci wax ay ca ñu daw nag ci li nga xamante ni moo di jongante gi politique gi ci réewum askanu sunu gaal yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la l'observateur de indi na photo ki nga xamante ni moo di sunu maam Abdoulaye Wade ni ko tànjangaañe gis ko am ci ñoo xamante ni nag neeñu sunu maam Abdoulaye Wade laa la wax at yi nga xamante ni moom la am nii téeméeri at daanaka laa la wax nekk ko aaw ñu nu ko fàng laa wax daal di ka fësal wone ko ngir rek campagne ko lii duñu ci wax maa la ko wax ubbi yëgle kaay bi l'observateur photo maam Abdoulaye Wade baa nga ni fa fàng laa la wax màgget la def ba xubidaas ca dëgg ak lu mu daj ci Sénégal waruñu ko wan a génne nag nit ñi di ko fësal ak campagne moo dafa des ci xolu réew même déet lu ci am ba des daal moom àndam ak Macky Sall tax na ñu jël deuxième waay daw Samba Pape Samba Mbuub yëkkati ay kàddu naan naqarlu naa lool li ñu jële maam Abdoulaye Wade ni ko fang ci réseaux sociaux yi laa la wax feeñal ko wane ko ku mu doon sa baay doo ko wane ak ni mu màggate waaw baax na moo ne am na ci solo de ak njëriñ yëglekaay gi naan man takku wàllu Sénégal ci jëmi boppam ñoom laa la wax seen coalition bii tête de liste bi di Macky Sall njiitum réew mi fi woon moom baaturul campagne déedéet waaye daa ñëwul sax woote ci te teewul ñoom ñoo jël deuxième maanaam daf noo des ba nëgëni nag ci xolu sénégalais yi wala lu yëglekaay bii di Tribune naan man kaay ma xamal la loo ci xamul nag ña nga xamante ne ñoo ko góor di sax wàcc ko ca Fuuta dem transhumé ci jëmi boppam deful benn effet ca Pastef ay Pastef yëglekaay gi naan man kaay ma xamal la seen transhumé ca Gossas itam deful benn effet ca Gossas deful sax itam benn effet ca fa nga xamante ne moo di ca Malicounda commune maa la wax lii waay ndaw sàmm lépp yëglekaay naan man ànd nawle bu màgget seen bii wone seen bopp la ñu def ci élection législative yi révélation des législatives dëgg soo ko dee wër jàppal ci ànd nawle ñëpp kenn xamul leen woon ñëpp yaakaaruñu woon ni dinañ am lii ñu am ñëw dëggal seen bopp amal ko la marche des territoires ànd nawle gis nga bu ñu sukkandikoo ci résultat yi ñu joto amagul di résultat provisoire yi lay am na ñaari député nekk 5e force politique du pays waay li yombul bu dee ca Gossas maire bii di Adama Diallo lu jiin njaaga mooy njaak moom Adama Diallo lijjanti ba Pastef amu fa dara fourage de li de Maguette Sène wone boppam defu yëglekaay wax nay leer du samay kaddu ca Malicounda la wax wulli fa waa Pastef ba mu ñëw am na genn DG goo xamante ne sax mooy DG Blazer Maguette Sène ko jiitu moom Jean Michel Sène dafa ñàkk propre village am laa la wax di ñaniñ alaa ku bër les fa yëglekaay ko xamle ànd nawle bu ñu dajalee am nañ lu ëpp 16000 voix ci département Mbour maa la ko wax de nekk 3e force politique ginnaaw Pastef ak Takku Wallu man de Takku Wallu jaaxal nañ ma Abdoulaye Wade ak Macky Sall ci campagne yi kenn déggu leen defu nu bruit sànnante wu nu xasta wu nu miti nu gañe nañ jël deuxième lu ci am ba des daal ànd nawle gi wane na boppam ni daan koy déglu ci réew mi askanu sunu gaal te am na fi place am day doxal maa la ko wax amul dellu ginnaaw de amatul werante amatul wax amatul xastante amatul lenn nag fi mu toll ni tembe sa gas yi c'est fini sa jeex na fin lu fi des ñu ne ma lëggëy nanu lëggëy opposition bee ko xamle bu ñuy nee ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko
Sonko mi dem ca assemblée daal di ko diriger doxal jiite assemblée moo gën ci réew mi askanu sunu gaal am ñu ne loolu gënul ci réew mi toog gi mu toog ca primature laa la wax ci jëmi boppam moo gën ci ñun gën ci moom gën ci job ndax xam nga lenn loo xamante ni moom laa la mën a xamal réew mi quotidien yëgle kaay naan man fi mu toll ni tembe chef de l'opposition bu nu koy waxati kenn doon ni nit moom bala sant déedéet Amadou Ba nu mu ko nekkatu ko de maa la wax lii ñàkk na ko de fi mu ne nii kay chef de l'opposition dëgg bus koy wax ci réew mi askanu sunu gaal Macky Sall lañ koy wax révélation quotidien yëgle kaay naan man ñii ñuy wax waa sàmm sa kàddu ndax waruñu woon a jéem a toog ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob amal fa campagne ngir sàmm victoire Ndakaaru Njaay Jal Jóob gii nu ñàkk gañe ndax ñoom ci seen jëmi boppam defet gu réy gi nga xamante ne moom lañ am ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob a yéem ñëpp jaaxal ñëpp xëy gi la defet moo raw defetuk moor député ga yëgle kaay gi naan man seen coalition bi mbaadu tas ndax defet gu réy gi lee maa la wax li moo ndax ñi échec ñàkk sincère la wala ñàkk ay moyens luy leer laa lay wax de 24 heures yëgle kaay jox kàddu ga Moussa Diaw politologue bi mu naan Sonko ci jëmi boppam na conserver son poste de paix moo gën ci ñun gën ci moom li ma la mën a xamal daal mooy assemblée nationale bi léegi nu xam fu mu jëm jóge naa foofa de maa nga ca jàggi ruur ga muuduloo ak Siteu jàggi ruur maa la ko wax dañuy bëree lu xam ngeen ko kuy daan moom laa leen laaj en tout cas l'expérience la ak jeunesse ku juum daanu démb laa la wax ci jëmi boppam sunu goy nay daan nañu waaye Burundi won nañ leen ni ñoo leen man maa nga ci weq jiital ga tas sa baara mun a tës ga ay ñun fu nu jëm ak Habib Diarra mi lee sëlëxaat bal ba dugg maa la ko wax ñaari bii mu dugal yépp ay sëlëx la moom Habib Diarra ci jëmi boppam ñaari match yi nga xamante ni moom la mujj football ci réewum askan sunu gaal yëgle kaay gi naan man ñetti bii la ci am sëlëx ak man moo ndax ma wax la li am ba des xew ci équipe nationale bi lee Papa Thiaw ci jëmi boppam yëkkati na ay kàddoom ne li ma bëggoon defal naa leen ko fii laa mën a yem ak yéen dama ni sama mission gi yéen jeex na Papa Thiaw coach laay wax de ginnaaw match bi ci jëmi boppam ne bu ma génnee fii ci salle bi ci leen sama titre coach di jeex léegi nag yéenay xool ndax da ngeen may tabbam déet waaye lu ci am ba des la ma war a nag yéen def naa ko qualification yi laa waroon gérer li ci des match yi ma amoon gagné naa maa la ko wax de jërëjëf gàcce ngàllaama 4 match 4 victoire Pape Thiaw a ko xamle moom la amal di 8 bi marqué 0 bi encaissé waa duñu ko tàccu leen Papa Thiaw may laaj nag ndax réewum askanu sunu gaal dañ koy téye mu continuer di coacher wala ndax dañ ko fii jëlee indi keneen lu ci am ba des daal à vos claviers ci commentaire yi yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkki jëf say latir bu baaxee bësal clavier jërë ngeen jëf jaageen jëf thank you wa merci mbokk yi teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi ma koy teewlu saa su nekk ci biir réew ak bitim réew fu ngeen mën a nekk rek di ma teewlu man itam fekk naa leen fa ni leen jàpp loxo di leen xamal ni doole jën ndox la waaye man sama doole yéen ñi may teewlu la kon nag man itam maa ngi leen di nuyu di leen bëggee di leen jox seen wàcc waay ay ca mi ngi noonu mbokk yi ñu jóg ñëw nag indi classement waar bi laata boobu booster naturel bi nga xam ni garab la goog CS info moo koy joxe di garab goo xamante ni macha allah tarkal la fa nat rek ak mbaaxam weesu na ko ñi ko jot a utiliser li ëpp ci ñoom nee ñu garab gi lu am solo la te itam lu baax la garabu kartan la maanaam koo xamante ni daal dafay teel a yëg boppam mbir mi du yàgg donc da nga koy utiliser 30 minutes avant l'acte boo ko utiliser boole kook meew wala café wala li nga xamante ni moom moo di Nescafé wala ataaya loo ko mën a boole rek boo ko naanee 30 minutes avant l'acte da ngay yëg ni daal naan nga dara ay ca mi ngi noonu 78 la 453 48 86 ku ko bëgg mbokk yi ñu dugg nag ci classement waaru bi ay jome naa jomeet mbokk yi mbaa yéen a ngi may teewlu ay ca ñu duglu ci classement waaru bi ci faatu ko kon ci li nga xamante ni moom moo di convoi rëg-rëg bi ginnaaw bi ñu ko jëlee aéroport ngir rek mu wër ci réew mi askanu sunu gaa rawatina ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob ngir rek feete li nga xamante ni moo di ndam li mu am moom rëg-rëg nag xale bi ci faatu dafa am keneen koo xamante ni dafa ci yëkkatiwaat ay kàddu parce que dafa am ñu ne woon bopp bi ci poto bi la ko dóor am ci ñoo xamante ni nag kii nag moom nee na bopp bi ci territoire bi la dal mu daal di faatu donc xaritam la indiwaat na ay wax ci mbir mi amaat nañ ci relation également donc ñun moom dañ leen di toppal lépp li xew ci réew mi rawatina nag li nga xamante ni ay dañuy jaaxal yéem ñu nag wax dëgg yàllam du ñu bàyyi kudul xaritam bi rek mu explique ñu mbir mi naka la demee du début à la fin mais tamit relation ak moom lan la xam itam ci ki nga xamante ni moo di moom faatu en tout cas metti na trop mbirum sapeur pompier bi rëg-rëg rôlam loolu yëpp mbokk yi dina leer nañ ni aw bëccëg teewlu leen. naa ba ñu la ko jaalee di la mosawu ci tiis bi nga xam ne aussi moo daal di dal ci seen kaw naka nga yëgee rek ne sa xarit boobu daal dinay def accident ci convoi rek bi daal di ñàkk bakkanam. waaw parce que affaire bi vendredi si guddi la bi ñu jugee si convoi rek bi parce que ñun demuñu woon sax aéroport parce que ñoo bokk fi ñuy liggéey quoi dañoo liggéey woon. ma ne ko fii ko dañuy guddee wàcc dañuy bàyyi gars yi ñoom ñu dem bu ñu demee bu ñuy retourné ñu fexee ñun ñu xam ñoom fa la ñuy génnee péage
léegi bu ñu xamee bu ko defee ñun ñu xaar leen côté boobu léegi si noonu ñu déggante ñi fa nekk ñu ne ñu jas fee sebi la ñuy génnee péage ma ne ko léegi kon dañuy obligé dem EDK Bargny bi ñu taxaw foofu xaar leen waaw léegi après si lañ dem taxaw foofu xaar leen bi gars yi di ñëw ñu retourné ànd ak ñoom. bi ñu retourné la accident bi am parce que ñëw nañ ba Sicap rond-point Sicap bi noonu si fora bi noonu net foofu la accident bi am parce que njëkk nañoo daanu ñoom nag njëkk nañoo daanu parce que ñaar la ñoo si moto bi ñoom njëkk nañoo daanu mais après nag vidéo boobu moo doon circulé ñu bëri yaakaar ne boobu la te amaana du boobu moom bi muy soog bi mu def ba génn àdduna boobu amul vidéo mais njëkk nañoo daanu bi njëkkee daanu tamit ñoom ñu ngi si woon waaw. non ñoom dañoo seen moto moo dal ci territoire bi léegi poto am na pot lampe yi nekk ci digg territoire bi am na ñaari xeer yu koy seex léegi nag moom boppam moo dal ci xeer yooyu waaw. keneen ki moo ngi fi sëñ Mor moo ngi fi moom mu ngi fi woon démb rek xam naa léegi mu ñëw waaw. d'accord ndax moom bi mu defee accident bi la daal di ñàkk bakkanam wala jot na yegg ci hôpital bi. non jotul yegg hôpital parce que bi tëraay bi foofu nag moo xaw a yàgg. tëraay foofu moo xaw a mais après bi loolu amee rek moo ñëwoon taxaw doon woo sapeur quoi léegi nag taxawaay bi foofu xaw a yàgg ñu xam ne rek fi mu taxaw nii aération du am parce que ful bi dafa bëri woon foofu te gars yi ñëpp moo rek lañ doon xaar mais rek moo taxaw woo sapeur ba sapeur di waaj ñëw léegi après si la obligé dem parce que aération moo amul woon foofu te tant que rek demul ful bi du nangoo dem looloo tax. waaw sapeur moo yéex a ñëw sapeur moo xaw a yéex a ñëw trop waaw. à peu près ay 22h 23h la ay 22h 23h la woon waaw. gannaaw ba ñu la ko jaalee ma saw la ci li ma wax léegi sama biir wax rek lan kàddu yu seede rek nga mën a joxe ci sa xarit boobu nga xam ne moo fi daal di jóge. waaw kooku moom saay nekk na nit koo xamante ne nii barki Seydina Muhammad man ne bu ma sañoon mel ni moom man personnellement quoi bu ma sañoon man mel ni moom parce que nit la koo xamante ne maanaam day defal man si dëj bi lay nit di ñëw di ma expliquer yoo xamante ne amaana man duñ nëbbante dara maag mais si dëj bi laa xam parce que des fois day defal nit yoo xamante nii man lu ma defal nit wala genre dinaa ko waxtaane ak moom mais moom noo nekk koo xam ne billaahi si dëj bi lay nit di ñëw di toog ma di ma expliquer yoo xamante ne def na ko te musuma moom muy ko def musuma kaa wax barki alxuraan nga xam ne maanaam kooku noonu dafa jël exemple quoi billaahi te lu mu am bokk na ko ak yaay moo yaay ji dëkkuñ quoi moom moo ko yaayam la dëkkal fii léegi bu ñu wàccee su ma ñëwee si seen kër fii si rek ma ko yaayam di ko xool du ma ko fekkul dañu naan dem na fële léegi bu ñëwee ma koy tooñ nangaan da ngaa nampi woon ak genre yooyu noonu mun naa waa damaa nampi woon mais lu mu am laa la wax billaahi wallaahi wal kitaab bokk na ko ak yaay des fois buñ génnee ànd dem resto sax day obligé jël ay bu fa dara dese day obligé def ko si mus àndaale ko seen kër barke Seydina Muhammad billaahi mu nekkoon ku jege yaayam yàlla xam na ko nekk tamit nit ku baax nit koo xamante ne waay moo gañ billaahi dafa yéeme de barke Seydina Muhammad daal waaw c'est moom soaay moo kooku dafa yéeme de billaahi xam nga nag nit des fois bi nga am noo mel noo xam ne tant que deewoo ñi duñ ko xam barke alxuraanu karim mais man su ma leeree ni que ni moom ni mu demee nii ak robam bi ni mu mel noonu bu ma leeree ne man su ma deewee sama rob noonu la mel billaahi damay bàkku instant bi barke Cheikhul Khadim billaahi léegi moom métti na trop nag métti na trop barke alors man moom bu mu juddoo ba tey sama papa dafa décédé man xaw ma sama papa mais naxar bi ma am ni mosuma ko am sama àdduna bu mu juddoo ba tey te am naa yaqin ne tamit billaahi wallaahi wal kitaabi dootuma amati naxar bu gën a métti naxar bi billaahi barki Seydina Muhammad ba keroog may sàngoo suuf nag naxar bu mel ni moom billaahi dootuma ko am sama àdduna waaw. waaw man moom moo yoru moto mais man dañ maa supporté woon léegi ñun bi ñuy toll poste Thiaroye lañ ma woo la sama téléphone ma décroché ñu ne ma defaatal demi tour nga ñëw rond-point Sicap booy bi nga àndal moo daan foofu après si laa ñëw foofu nekk fa ak moom ak beneen magam bo sapeur ñëw ñu yéegee si oto sapeur bi ñu dem avant ñu yéeg hôpital parce que dama leen laaj fan lañ jëm ñu ne ma CTO lañ jëm pour bu ma contacter ay parents ma ne leen CTO pour ñu tase fa mais malheureusement avant ñuy agsi poste Thiaroye la décédé si oto bi waaw léegi ñu obligé jàdd ak moom camp Thiaroye bi waaw. donc sa xarit def accident nga gis ne kii mu ngi souffrir nga nekk ak moom ci oto bi yàggul dara mu ñàkk ba kanam lan nga yëgoon foofu en tant que koo xamante ne nii ku la jege woon la. waaw instant boobu moom boo bëggee dégg-dëgg man maa sama loxo mu ngi si kaw samay loxo la gaañoo sax mais mënumaa gëm ne dem na mënumaa gëm si àdduna barke Seydina Muhammad
parce que maanaam dafa nekk nit koo xamante ne maanaam yaakaar moo ne dina demee nii quoi billaahi pour na alxuraanu karim bu biñ koy dugal ci marko beeg yëpp maa ngi taxaw mais mënuma sama rangoñ toxul parce que mënumaa gëm ne sa waay day dem barki alxuraanu karim lu ma naqari sax billaahi wallaahi wal kitaabi heure bu yéeme billaahi waaw mais moom nag maanaam nekk nit koo xamante ñun ñoo ko dul bàyyi xel rek mais yi muy lim am na yoo xam ay actes yoo xam mu ngi ko doon def yëpp da doon tàggatoo wallaahi. kon jot na def ay signes yoo xam ne yéen xam ngeen ne kii da doon tàggatoo. waaw parce que si aljuma bi muy jugee si yaayam rek loolu la ko wax waajal leen loolu la mujjee wax yaay ji waajal leen quoi waajal leen kese dem yoonam. papaam nekkul papaam Espagne nekkoon quoi mais ñëw na après si la ko papaam envoyé message mais tontu waxtaan waxu ko sax ju gudd ok pa rek la ko wax ok pa presque loo xam ne mosu kaa tontu papaam ak yooyu noonu billaahi. ndax yow aussi jot na dénk ay kàddu. waaw moom nag chaque jour dañ daan waxtaan chaque jour que jëfee dañ daan waxtaan billaahi mais affaire yi daal moom yéeme na trop sax barke Serigne Touba billaahi. waaw billaahi te daa am beneen message bu may lancé tamit maanaam muy état bi nañ ñu dimbali li laay war a suuli ñu fexe maanaam tali bi ñu yokk sécurité bi première sécurité si tali bi doo ay lampe wala genre yooyu maanaam sapeur yi ñu jàppale sapeur yi parce que keroog ñoom biñ yéexee ñëw noonu biñ demee hôpital man dama doon dal seen kaw mais ñoom xamal nañ ne ma kan erreur bi du si ñoom parce que nee nañ ma secteur bi yëpp benn ambulance la am te loolu noonu c'est pas normal benn ambulance la am ñu ne ma carrément nii ñuy waxee yow ñun fii lañ jóge léegi te buñ ñu woowee cas urgent nii tant que dañuy teree de ki nga xam ne ñun moom la ñor ba pare soog a mën a demaat feneen te maanaam lu si ëpp booy ñu ngi dee de mais lu si ëpp maanaam yéex a am ay jàppale mooy waral booy di dem billah waaw man jàpp naa ne bu sappo teeloon a ñëw amaana mun naa sauver quoi parce que essence daa fekk muy saigné billaahi te amaana li mu doon guddi la sax moo tax mu xaw a yàgg noonu mais bu doon bëccëg xam naa day teel a génn àdduna parce que day fekk naaj bi tàng ak genre yooyu noonu billaahi mais sappo moom du man du ma leen balaame parce que loolu noonu du ñoom quoi loolu du ñoom man du ma leen balaame loolu ci état bi la wax dëgg fa yàlla ñoom ay nit lañ bi ma leen expliqué ñoom expliqué nañ ma li nga xam ne moo am. nee na du balaamee sapeur bi loolu ci état bi la état kon am ngeen liggéey ngir rek waa sapeur fu ñu war a mën a jógatee rek mën a jóg ci jóg bu gaaw am oto yoo xamante ni waaw benn oto ci ay sapeur loolu doy na waar donc war nañu mën a am benn ba ñaar ba ñett nga xamante ni bu bii jàppee beneen bi mën a liggéey donc en tout cas mi ngi noonu daal cas bi gis ngeen ko dégg ngeen ko xale bi tamit casque waroon na ko takk bien vrai que nag dogalu yàlla ñëw na waroon na sol casque et tout ça donc à vos claviers ci commentaire yi mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm tey ku commentaire bu subaa incha allah rabbi dinaa tudd saw tur commenté leen sëñ Abdou Salam Sarr jaxate laa ca firum ndëri ñëpp bëgg naa leen waa tournée bay aywa sëñ Abdou ngay def tournée européenne laa la wax kay moom kay ba suba ak jàmm rek jërë ngeen jëf